mbokki Touba mbokki département Mbacké mbokki région de Diourbel mbokki Sénégal dama leen di andi ci loolu lay tàmbale nuyoo président Macky Sall président de la République nuyoo dirigeant leader yi gën a mag ñu Benno Bokk Yaakaar ñii ma fi gis mën naa wax ne on a déjà gagné le département de Mbacké. sant nañ koy xayma ni ne xanaa bii mu ngi gàtt def 70%. président Ousmane Tanor Dieng wax na ko sànq waaye dafa dama ciy dellu si muy carte yi ak bulletin yi ku ñëw fii di Mbacké sa xel dina dem ci Xaadimu Rasuul jërëjëf Xaadimu Rasuul jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Xaadimu Rasuul président Macky Sall daf ne da ngeen di def ni ma daan def dem leen ci xalif général kullu murid fa la ñu njëkkee di Cheikh Sidi Makhtar Mbacké mu ñaanal ñu ba mu ñaanalee mu ne na ma ko daan defee loolu la président wax na ma ko daan defee defe leen ko ni def leen Mbacké ngeen def seen premier meeting ma xam ne maa jëmu Cheikh Khadimou Rassoul a tax ah li ñu gis dal na xel ñett nag moo am mobilisation bi rafet na ñoo ngi leen di féliciter ñoo ngi féliciter responsable Mbacké yëpp responsable région de Diourbel defe naa ne tous les partis chefs de parti Benno Bokk Yaakaar yi bari na fi ñoom ñëpp dañoo ñëw sànq gis ngeen président Ousmane Tanor Dieng mu wax yeneen chef de parti ñoo ngi dox fii képp koo yore institution wala ndombo tànk président Aminata Tall mu ngi fi responsable nag politique kenn du tudd Mbacké te tuddoo président Cissé Lo te tuddoo Gallo Ba te tuddoo Abdou Mbacké Ndaw le maire te tuddoo Matar Diop ci Touba au conseil te tuddoo suñu sëriñ Modou Bara Dolly ma ne mën naa lim continuer lim bi ndax ñëpp kuy responsable tey ci kër yi diine wala nekk responsable ci zahir ci politique defe naa ne yaa ngi fii tey le Touba utile le Mbacké utile et ici pour donner une victoire éclatante à Benno Bokk Yaakaar le 30 juillet 2017. dañuy ne bépp di bokk ci mbir naa yi ku man defal dama ne gars yi coow yi ku nekk xam nga ki la mën préfecture yaa ngi béy sa carte ñoo ngi installé ay commission administrative pour joxe leen dem leen jëli seeni carte ñaar président Tanor Dieng wane na ko sànq ne bulletin bi ma ne bulletin bi ñoom mën na xamee mooy bu yore boppu fas bi mooy bu yore boppu naamu góor moom naa xamee benn la ci fas bii ci nekk nag du fasu ñoogaanu naamu góor la fasu ñoogaanu boo ci yéegee sa yaram dina tas ndax dina la buute mbay bu nekk te doo avancé
loolu nag bari na fi ci réew mi ñun naaru góor la ñëwee kii yéeg ci kaw naaru góor bi di ko dawal mooy président Macky Sall. président Macky Sall liggéeyam bi am ci réew mi kenn du ko wax fii ci Touba ndax projet bi gën a mag la fi andi muy Ila Touba. Ila Touba réew Sénégal ba muy Sénégal ba tey 35 kilomètres autoroute ba fi amoon Ila Touba Thiès na ba fii rek ba Touba moom kese 125 kilomètres la noonu moo tax ma ne ñun waruñu fasul jogaatu naaru góor lañ wax beneen problématique la beneen niveau la du benn kuy wax bilan li ñu def fii ci assainissement ci Touba ak département Mbacké Diourbel Bambey kenn xamul lu doon te loolu war nañu def Dakar Kaolack feneen ci réew mi bilan mbay mi ndax Mbacké lañ ne mbay mi dañu ne wax naa ko dem ana booyeen bégee amatul léegi teg la ñuy wax da ngay andi teg sa gerte teg ci sa xaalis loolu mooy liggéeyu président Macky Sall mën naa ko continuer dinaa jëlu si ci mbay mi waxtaan ak réew mi expliqué leen ci président def te nee nañu wolof Njaay nee na bu la jox ndekki nga lekk ba suur bu jox la añ nga lekk ba suur bu la jugee reer war nga ko gëm dégg naa fi nag loolu lay tënkee ñu naan vote bi 47 liste gouvernement bi ñoo def nii lu lañu wax liste fantaisiste mais am na ci benn parti moom rek benn coalition am na lu ëpp huit coalition ñu ay manko yu dul jeex te taxul ñu mankoowul mais noonu fii la donc même ñii def 47 listes yi xam nañ seen bopp bu ñu amoon benn liste ni ñu kon coow bu am lii jeexal nag mooy wutuñu majorité pour wut majorité am nañu majorité dawal juróomi ak majorité Benno Bokk Yaakaar liggéey ak président Macky Sall liggéey bu rafet chaque réew mi mu tëddee dafa jox pouvoir exécutif président de la République def ko chef de l'État muy chef kuréelu État yëpp wante mu jox ay pouvoir indépendant assemblée nationale bi nga xam ne mooy kuréel bi nga xam ne mooy pencum ndaw réew mi ah président nag mu mën a liggéey ak askan bi bu defee budget ba pare assemblée la koy yóbbu bu assemblée ba d'accord dina am jafe-jafe mais bu amee yeneen jumtukaay yu ko réglé moo tax ma ne 2018 président lan la wax gouvernement ñun budget social lay def pour financement jigéen nekkoon 100 def leen 300 pour financement jeune nekkoon 100 def leen 500 lu tax ñu koy mën a def ndax investissement yu diis yi autoroute yi ak yi ñu demee def nañ leen ba pare train express projet révolutionnaire dinaa ci dellu si yeneen étape loolu président budget bi am na ay espace yu bees mu ne da ngay defar budget social te budget social boobu ci la ñuy gën a jàppale agriculture di subventionné tey ñoo ngi subventionné 60% matériel agricole mën a ko ne bu ko président defee ba pare budget assemblée bi yox yoxi problème dina am Benno Bokk Yaakaar continuer mobilisation bu mel nii ay département Sénégal yëpp def ko ci loxo président urgent waxuñu majorité pour régler des problèmes personnels sama doom sama jarbaat waxuñu loolu
dañ koy jël pour continuer le plan Sénégal émergent loolu laa leen di wax li ma fi gis dal na xel ndax rek gis bokku ca Inch'Allah le 30 juillet nous allons gagner tous les départements de ce pays les 45 départements Inch'Allah